mais topp bi ngeen koy topp nag mu xam ne da ngeen koy menacer yu demee noonu ak ñi nga xam ne ànd na ñoo Adji Sarr woo nañ ko di ko proposer xaalis ngir mu changer li nga xamante ne bindoon na ko. man de lii de moom ñaanuma yàlla mu changer ko moom lii mu bind man mi jàppale aji ñaanuma yàlla mu changer lii kon nag keneen kuy jàppale aji ku ko kuy ñaan mu changer lii parce que lii moom faveur aji la lii kenn du ko ñaan mu soppi ko bu dee nag daa bindoon leneen loo xam ne da koo bindoon ci gannaaw bureau xam nga bureau moom lii la fa bind mais mën na dem ba këram bind leneen waaye lii mu bind mu nekk ca plainte ba nekk ci dossier bi man ñaanuma yàlla mu changer ko Talfa Seyni kenn topp ko kenn menacé wu ko waxu dëgg na def constat buñ bëggee sa oto da ngay taxaw woo police ñi ñëw def constat nga ne sama oto fii la toj gis nga vidéo bu ñu wane otoom toj gis nga fu mu taxawee photo otoom mu toj tappale yi muy def la war a bàyyi moo xam Talfa Seyni mérito wul sax nekk médecin kii vétérinaire sax mérito wul nekk ko parce que li qualité yi ñuy jotee médecin li ñuy doyee médecin moom nekkatul ci moom. donc war a respecté nag médecin la dafa bokk ordre des médecins te boobu ba léegi ordre des médecins génn ñu ngir mën a wax ci ay mbiram. médecin dina dem di commenter ci benn rapport médical boo xam ne même rapport bi mu koy defar enveloppe bi mu ko jox def gendarme bu jigéen bi mu ko jox ñemewu ko dajji téeméeri xelam xalaatul dajji ko brigade ba kenn ñemewu ko dajji commandant bi mooy dajji enveloppe bi génne rapport bi. léegi moom lu mu ci jublu kon sorteem yooyu bu demee bay manipuler Talfa Seyni Gaye est-ce que xam nga fu mu dëkk. xam nga fu mu dëkk. moom ak capitaine Touré sorewuñ Talfa Seyni Gaye mu ngi dëkk Kolda. mais loolu nag capitaine Touré ngi dëkk Bagadaaji Babacar Touré ngi dëkk foofu Pape Sané ngi dëkk foofu ñu bëgg a def seen benn coalition ànd jàppale Ousmane Sonko di ko jaarale ci seeni liggéeyukaay defuñu de ñun suñu bopp yi mu ngi dox Babacar Touré bi muy woo sama xarit bi naan ko damaa bëgg nga wax Adji Sarr mu bàyyi lim jàppoon ñu jox ko 40 millions Ousmane Sonko jox ko 40 millions ñu yóbbu ko Mali daf koo jaarale ci naan ko yow joolaa nga ñun ñoo bokk suñu Casamance loolu la ko doon wax. mais moom Babacar Touré dellu siwaat na ci mbir moom mu ne Adji Sarr ci boppam moo ko daal di sollicité ne na ko dimbali pour mu génn réew. yow xam nga ne lay woowu jubut na capturé mu génne ko xam nga ne layu Babacar moom yayu la maa yow ñooy wax yow xam nga ne loolu mu wax en tant que yow mi nga xam ne def nga sa métier ba xam nga ni kii day fen Adji Sarr jël téléphone am woo Babacar Touré ne ko damaa bëgg nga dimbali ma Babacar Touré mi ma xam nga xam ne du téye làmmiñam moo gën a tame buy send diwlin capturé wu ko ne ko fan nga xam ne day fen bay fenal aji wut na fi doom wut fi yëpp lu ne ajee ko moom feni kese kooku bu ko aji woo woon Baba wax jooju sax yeyu la waaye fan yii di ñëw leneen dina génn ci Babacar Touré loo xam ne boobaa xanaa dina tëj gémmiñam dinañ ko wan appel bi moom moo woote wala ajee woote dinañ ci xam dara. waaye Adji Sarr ba léegi kenn déggu ko mu génn démentir mbir moom wala sax mu daal di koy yóbbu fa mbaxana doonee benn ngir ñu mën kaa àtteeg moom. xam nga li maanaam baykat nawet bu bëggee topp mbott yi tëb nii mu bëgg leen a lijjanti du bay da ngay bàyyi ñuy tëb rek yow nga bay sa tool Ousmane